asalaamaaleykum mbokk yi daal leen nag jàmm ci seen xibaaru météo ñuy nag seetlu taw goo xam ne mi ngi tàmbali fan yi weesu mbokk yi ca boori bëj Saalum réew mi rawatina diggante Kédougou jàpp Kolda ni gën si démb jot nañ am ay taw diggante Kédougou jàpp Tambacounda sax ba boori Kaffrine taw yooyu nag dana fi desandi mbokk yi guddik tey gi la waaye tamit ëllëg ci àllarba gi loolee nag weesuwul teewul mbokk yi tàngaay bi dana fës bu baax ci réew mi rawatina nag li jëm ca boori penku ñu jàll ci leeral xibaar yooyu le suñu nataal satellite ñu wan asamaan soo xam dana ami niir diggante Guinée jàpp Mali niir yooyu nag dana dugg si ci réew mi àndaale taw mi nga xam ni moom la ñuy yëgle ci daanaka guddik tey gi la waaye ëllëg ci suba mu xoolee sax suñu nataalu guddik tey gi lay jëm nag ba ëllëg ci suba ñu ngi xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu ci diggante Kédougou jàpp Kolda waaye tamit ca boori Sédhiou asamaan si nag dana wéy di dal ca boori bëj gànnaar diggu réew mi jëm ba boori sow foofe tekkaara lañ fay nemmeeku comme niñ ko gisee jamono yëpp tàmbali nawet nag la ñuy xaarandi ca boori bëj Saalum mbokk yi diggante Sédhiou Kolda jëm ba boori Kédougou ay taw yu néew ñu ngi koy xaarandi ca boori Ziguinchor waaye tamit ca Tambacounda température yi dana wéy di dal mbokk yi bu baax ca boori sow 21 jëm ba 3 mbokk yi diggante Ndakaaru ak li ko wër maanaam boori Thiès Mbour waaye tamit ca Louga jëm ba boori Ndar jëm ca boori penku nag température yu kawe la ñuy xaarandi 20 ba juróom benn diggante Sine Saalum ak Bawol waaye tamit ca boori Casamance fanweeri degré jàpp 20 degré ak juróom ñeent mbokk yi ca diggante Matam ak Bakel muy température yi gën a kawe ci guddi gi ëllëg àllarba ci diggu bëccëg gi tàngaay bi dana fës bu baax jant bi la ñuy nemmeeku ci boori bëj gànnaar ci diggu réew mi jëm ba boori sow waaye tamit ca boori Ziguinchor ay taw yu yemamaay ànd ak dënnu la ñuy xaarandi ëllëg ci ngoon mbokk yi diggante Kolda jàpp Kédougou muy daanaka guddik alxames mbokk yi boori nag bëj gànnaar ak diggu réew mi jëm ba boori sow tekkaara lañ fay gën a nemmeeku tàngaay bi moo fi gën a desandi bu ñuy wax nag tàmbalik nawet ñu ngi koy séntu ca boori bëj Saalum diggante Kolda ak Sédhiou jëm ba boori Kédougou température dina wéy di dal ca boori sow 20 degré ca Ndakaaru 20 degré ak ñaar diggante Mbuur jëm ba boori Ndar boori penku foofee température yi dana wéy di kawe 40 degré ak lu teg la ñuy xaarandi ci gox yooyu le 40 degré mbokk yi diggante Diourbel jàpp Ziguinchor Sédhiou Kolda jëm ba boori Tambacounda 40 degré ak ñett ba ñeent mbokk yi diggante Podor Matam Bakel jëm ba boori Kaffrine foofee la tàngaay bi di gën a fësee mbokk yi li moo gënoon fës ci xibaar yi tàmbalik taw yoo xam ne ñu ngi koy nemmeeku fan yi weesu yëpp yoo xam dana dese ni nag ci guddik tey gi la waaye tamit ëllëg ci àllarba bi jëm sax ba guddik alxames diggante Kolda jàpp Kédougou waaye tamit ca boori Sédhiou température nag dana wéy di kawe tàngaay bi dana desandi ba léegi ci biir réew mi rawatina nag boori penku li moo gënoon fës ci xibaar yi jox leen dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaar météo jërë ngeen jëf mbokk yi